bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen jéggulul di nuyu mbokki taalibe murit yëpp te di leen jéggulul te di leen siyaare ci bés bi. am ay kàddu yoo xamante ne nii da leen ko bëgg a jotal. kàddu yi nag mi ngi jëm ci fàttali ko suñu borom mi nga xam ne moo ñu bind indi ñu fi ak li tax mu bàyyi ñu fi la bëgg nañu di ko fàttaliku lool. moom nag moo jiitu ci loola mi ngi tuubal suñu borom di tuubal jullit ñëpp tey tuubal taalibe yëpp. day sàkk tamit suñu borom di ko fàttalee di sàkk tamit ñi di ko ñaan ci xéewalam yi. suñu borom bi nga xamante ne nii tab la boo xamante ne nii li mu yor du jeex te doyu ko dara lu dul ñu di ko ñaan. nee na mi ngi fàttali jullit ñëpp ak taalibe yëpp ñuy jéggalu suñu borom te di ko ñaan ci xéewalam yi. ginnaaw bu loolu wéyee tamit mi ngi leen di fàttali ndigali suñu borom yi. waxtu yi ñu toll waxtu wu génne asaka la rawatina asaka yi mbay toll nañ ci. mi ngi koy fàttali ñëpp lu ñu war a def la te ñu di ko def. di leen fàttali tamit julli juróom. di leen fàttali tamit aj màkka ci ku ko man ak ponki lislaam yëpp di leen ko gën a dénk di ko fàttali boppam te di leen ko fàttali. di leen digal tamit te di leen fàttali ñuy sàkk sarax te bañ ko wutal aw dig wala aw waxtu waaye jamono ju nekk rek ñi di ko def tey ñaan suñu borom ndimbalam mu indi ndimbalam ci jullit ñëpp indi ko ci réew mi. nee na tamit mi ngi leen di fàttali yéen taalibe yëpp njàngum alxuraan mi nga xamante ne ni sëñ bi da koo bëggan lool. nee na xam na ne sax yéen a ngi ci bu baax a baax waaye nag mu ngi ko fàttali ñu gën koo fonk ak njàngum xasida. nee na moom it xam na ne yéen a ngi ci bu baax a baax waaye mu di leen ko fàttali ngeen gën koo jàpp te gën koo fonk. nee na tamit mi ngi fàttali tamit ñuy yërëmante ci suñu biir tey jéggalante. nee na kenn ku nekk dafa bëgg la nga xamante ne nii moom nga yéene sa morom moom nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. kenn ku nekk tamit la nga xamante ne nii moom nga yaayale sa bopp nga yaayale ko sa mbokkum jullit yaayale ko sa mbokkum taalibe. nee na sëriñ bi tamit daana faral di digle bu woowee mbooloo mi digal leen ci ñaax leen ci lu baax digal leen lislaam lam leen war a digal. nee na bu fa jógee rek saytaane daal di taxaw. nee na saytaane nag la muy taxaw mooy buñ tasaaroo rek dañ koy wax ne ah sëriñ bi kat xam nga ne lii mu ñuy wax moom moo ko mën waaye ñun mënuñu ko ñun nañ bàyyi li muy wax te topp ci moom rek. nee na topp ci moom nag dara jiituwu ci li muy wax ñu di ko jëfee. nee na kon ñu musli saytaane bu baax a baax. nee na tamit ajjana mboolem barab yi nga xamante ne nii moo ko wër di ay buntam jëm ca. nee na du lu neex bakkan da ngay amu fit rek gëm sa borom xuus ca ba romb loola ngir mën caa dugg. nee na sawara nag mboolem la nga xamante ne nii moo ko wër te jëm fa lu neex bakkan rek la nga xamante ne nii moo la cay jaarale ngir nga jëm ca. kon loola tamit da ngay jaayanteeg sa ngëm te taxaw ci fexe mucc ca loola ba doo ci dem. waaye nee na loolu lépp nag ndimbalal suñu borom rek moo ko mën a may ab jaam. kon boog nee na mi ngi ñaan ndimbal loo xamante ne nii ci suñu borom lay jógee ñëw ci jaam yi ba jaam yi mën a topp ci ndigal yooyee. nee na nag mbokki taalibe yëpp mi ngi leen di sant di gërëm jullit ñëpp waaye suñu borom daal nee na dara gënta màgg ci moom ñaan ko ci xéewalam yi te di ko laaj. te nee na ab tab la boo xamante ne nii du jeex te dara gën a lu ko lu dul laaj ko nee na kon boog nañ ko koy laaj. nee na boog moom mi ngi tuubal suñu borom di tuubal jullit ñëpp waaye di tuubal taalibe murid yëpp waaye tamit mi ngi ñaan suñu borom ci xéewalam yi di ko ñaanal jullit ñëpp di ko ñaanal taalibe murid yëpp. Syukuran yahmulu ala dawud syukuran jangan dah marah-marah wa khalilin ila yaqta nama yala raja kotan Allah betul jamu ya betul dia nanya bayar
nee na ñu boole ci di sant suñu borom nee na ndax sant ci jaamu yàlla la bokk te suñu borom wax na aaya yooyu mu leen tudd yëpp ma loo aara daa war a sukkuran in jaskuru yarduku lakum nee na yooyu yëpp ay cant la yoo xamante ni suñu borom mi ngi koy wax ci alxuraan nee na kon boog ñuy faral di sant suñu borom ndax nee na sant suñu borom ci jaamu yàlla la bokk te suñu borom bëgg na lool ku koy sant di ko laaj ci xéewale bi. dafa am lu mu wax it ci wàllu jëflante gi ndax dañuy bani sabar bi nafsika adaba wala tusaliban bil asaba kenn ku ne ngi tënk sa bopp ci teggin te bañ caa saak koy àndandoo nii itam kenn ku ne te bañ caa saak ko ay morom waaw waaw kay waaw waaw kay waaw kenn ku ne da ngay tënk sa bopp ci teggin te bañ caa seet say morom mooy teggin yar nee na mooy jëf lu baax ak di ko jëflante kenn ku ne itam na nga bëgg ku la ko def na nga ko tàmbali ci sa bopp def ko ka nga ko séqal kenn ku ne itam na nga bëgg ñu jëflante kook yow na nga ko jëflanteeg nit ñi ni itam yàlla sunu borom bu tuddee say ayib da laa bëgg a jéggal sa morom nag fu mu tuddee say ayib da laa bëgg a weer kon nag bëgg na nuy suturaalante te sax ci jub te xam ne loolu rek a nuy jariñ li nga xam ne itam man moom laa ciy dolli rek di ko sàkku ci mboolem bokki jullit yi ak fu jullit mën a nekk ci àddina di ko sàkku ci mboolem bokki murid yi ak fu murid mën a nekk ci àddina di ko sàkku ci ñëpp moo xam biir Sénégal ak bitim Sénégal moom mii di sunu yaakaar te yëg ëllëg di yaakaar àddina bi ak jaam yëpp te yëg ëllëg sëñ Tuubaa rus na ci bàyyil na ko fi yàlla na ko fi sëñ Tuubaa yàggal yàlla na ko fi sëñ Tuubaa yàggal yàlla na ko fi sëñ Tuubaa yàggal yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla kattanal bàyyi ko fi ba mu doon kiimtaan ci àddina jëpp bàyyi ko fi ba mu doon kiimtaan ci àddina jëpp bàyyi ko fi ba mu doon kiimtaan ci àddina jëpp te yàlla mën na ko te dara tëwu ko ku mas a gudd fan moo la ko may te tey jii la ko gën a mën a maye yàlla na gudd fan te wér